غرورا رب الورى وساس الخرورا فقمت ناسما لسل مخدمة مسليا بأعلى من خدم مرتيا كوني خديم الأسنى وأنا فوز بالمخار الأسنى ملتمسا من مالكي أن ينفها بالذي يريد أن ينتفيا جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نصما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في عاجل كاجل لراخب قد انصرفت للمراد الخائلا مع صفاء بايتا أو خائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا من سن خير الله يغني أو يضر فذاك في دارين سوك الدين ودر الدر والنف من الرحمن ليس من البيدان والسودان الدر والنف من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنف من الوهاب ليس من الأهداء والأحباب Cheikh Abdou Mbaye yaay taalu bépp sa baay ba yàlla na nga jël baatin ba ak sañ-sañ ba Cheikh Abdou Mbaye sa yan bi yàlla na woyof ba boo dajeeg sa baay ba dégg jaajëf Cheikh Abdoulaye sa yan bi yàlla na woyof ba boo dajeeg sa baay ba dégg jaajëf Cheikh Abdou Mbaye yàlla na la Cheikh Bamba fegal yaraanga yokku saw fan dolli say teraanga Cheikh Abdou Mbaye yàlla na la Cheikh Bamba fegal yaraanga yokku saw fan dolli say teraanga Cheikh Abdou Mbaye barkeb Serigne Gawaani yàlla na ko am di géej gu rëy nuy naani Cheikh Abdou Mbaye Serigne Basiiru Mbàkke saab xarit yàlla na nga jël bégam ma ndax ngay saab xarit Cheikh Abdou Mbaye Alaaji Fallu Laay yàlla na nga jël baatin ba bi ismilaay na ñëpp def màggal Cheikh Abdou Laay Cheikh Abdou Mbaye Cheikh Ibra Faal jëfal ja yàlla na ko jëf su li nga am wa maxraja Cheikh Abdou Mbaye yaa nu mënal fii mënal nu fën jëm yaa man kele Cheikh Abdou ma ne fu laajam borom maqaama yaay borom karaama Cheikh Abdou kenn waru laa bañ ndax amoo yaraanga borom maqaama yaay borom karaama Cheikh Abdou kenn waru laa bañ ndax amoo yaraanga jiwaay moo mën a teeru gan te xam teraanga kum yewi na ngër ba am yaraanga Cheikh Abdou Mbaye sa waay dañuy waaye keneen ana bu sopp Cheikh Abdou Laay sa waay dañuy waaye keneen sa waay du kàcc jëm feneen sa waay dañuy waaye keneen sa waay du kàcc jëm feneen sa waay dañuy waaye keneen sa waay du kàcc jëm feneen kenn du la gëm di gëm keneen sa diine doy na xarnu bi Cheikh Abdou Mbaye mi boo ko meree du la mere boo ko soree du la sori boo gorewul moom mu gore ji waaye ku ko bañ di nga toog alayhi salaatu wa salaamu Cheikh Abdou Mbaye bu ëllëgee nga may mu jannatu salaamu Cheikh Abdou Mbaye defar nga say bopp defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga toog jàpp saw jàmbur ba yàlla gën